أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وعلى خديمه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi bokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu tey fas yéene dikkaat ak yéen ci kàdduy tontu ci kàdduy njuumte yi ñu fi dégg bu yàggul tukkee ci ku ñuy wax Cheikh Mbacké Sakho. moom bi muy tàmbali dafa sàkku ñu dégloo ko xel. képp ku ko defal loolu nag dégloo ko xel dana seetlu cim xelam ne kàddu yu bari njuumte la. njuumte yaa nga tàmbali rek ba mu tàmbalee ndax daf ne dafa bëgg a indi waxtaan woo xam ne tey day matale ba noppi teg ci ne day jëm ci lenn luy matale ba noppi jëm ci lenn loolu boroomu xel mu ko dégg du xam waxi lu mu doon. ba tey mu indi geneen njuumte ci tàmbali bi ne sunu borom waxut ak ñi jàng maanaam sunu borom xel yi lay waxal waaye waxut ak ñi jàng. ñi jàng ñooy borom xam-xam yi loolu njuumte lu rëy la. sunu borom ñi jàng di borom xam-xam yi ñoo jiitu ci ñamuy waxal ñoom ñoo dégg sunu borom ndax nee na ñoom dong nga ko ragal. nee na innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama ca suratu fatir. sunu borom wax na ne itam borom xam-xam yi ñett ñi ñoo ko xam moom ci boppam moom yàlla ak malaaka yi ñettal ba mooy borom xam-xam yi. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم سورة آل عمران. kon bu nee yàlla waxut ak ñooñu loolu njuumte la. moom nag boo ko séenee muy wax fit bi day tax day mel ne ku xam Sëñ Tuubaa la te ñi gën a réere Sëriñ Tuubaa ci la bokk ndax dafa jàngate Sëriñ Tuubaa ca ña jiitu amoon ay cër bañ fa jógee ñu wutu leen. Sëriñ Tuubaa ne woon na képp ku may jéem a jàngate ci li weesu yaay kii ma gën a réere. kon moom ku réere Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa cër yi ko yàlla defal amu ci buy génn loxoom fii ak ñeenti téeméeri at ci kanam loolu moo ko waxal boppam. nee na mi ngi ci àdduna di dëkkaale ak boroomam ci def ak dindi ñeenti téeméeri at ci kanam. te loolu wax jooju Cheikh Mbacké Sakho mënu ko weddi ndax gis naa mu indi loo xam ne ma nga ci biir xasida googa mooy karamati kitaabu man rafaani wax na ko ci biir waxam te danaa ci dellusi sax incha allah. baat yooyu ma nga ca qasida gi Sëñ Tuubaa tënke wa allamaka ma lam takun taalam di xaatimatul munaajaat ca mujj ga la waxe ne anna kaatiba hadihi alxurufi yujaawiru allaha tabaraka wa taala fi dunya fi dafci waljalbi 400 sanatin baada hada alxatti. def ak dindi mi ngi ci loxoom ñeenti téeméeri at gannaaw mbind mi te loola ci mujjëm la ko wax te sëñ bi ba mu làqoog léegi ci zahir téeméeri at yi matagut kon ñeenti téeméeri at la waxoon ñeenti téeméeri at ya téeméeri at yu mat sax jógagu ci. loolu nag bu xamut Sëñ Tuubaa mënu koo xam. réere Sëñ Tuubaa moo tax mu ne sëñ bi mujaddid kepp la weesuwu ko. Sëriñ Tuubaa mujaddid lenn la ci lim doon. Sëñ Tuubaa cër yi mu am ci boroomam yi ko ca gën a ñor ñeent yi la
al abdul xadimu cër yam am ci diggante yi boroomam ak yonent bi ñeent yi moo ko ci gën a ñor al abdul xadimu wal xalilu wal xabib di jaamu bu yàlla méngoo mbiram di liggéeykatu yonent bi boo yonent bi nangub liggéeyam abdan xadiman ku miin xasida yi miin nga ko ba ca des mooy di xalilullahi wa xabibuhu wax na ca xasida ak fulkul mashxun ne inni lahu abdun wa xillun xibbu wa huwa li xillun wa xibbun rabbu yàlla ab jaamam la waaye xaritam la di soppeem moom it sama borom la waaye sama xarita sama soppee noonu la ko doone ca yonent bi di xaritam di soppeem wax na ca xasida gëm tënke laqad jaakum ba mu jeex te xasida ak limaahin bashirin aqsamtu billahi inni linnabii abadan xillun wa hibbun giñ naa ci yàlla ne ba fawu xaritu bi yonent bi lay doon dib soppeem sallallahu taala alayhi wa sallam kon bu ne weesuwul mujaddid ba indi sax aaya jum ko mëngaleel wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul nga xam ne ni mu ko tekkee boo ko déggee li muy nuru mooy sunu borom dafa bëgg a wax ne Muhammad ab yonent rek la te am nañu ko jiitu woon kon jërte yéem ni mu ko waxee moom loolu lay nuru te aaya ji boo ko bëggee dégg faw nga xam fan la wàcce woon ak lan moo ko taxoon a wàcc aaya jooju ma nga ca suuratu Ali Imran ma nga wàcce woon ca gazwatu Uhud xare Uhud la wàcce woon la ko taxoon a wàcc mooy dañoo annoncé na yonent bi faatu na ci xare bi saxaaba yëpp afale ngir ne yonent bi toll ci ñoom nan leen yàlla nee na nan leen jaar leen fii def leen nii nga xam ne moo doon seen guide moo leen di teg ci yoon kooku buñ nee faatu na ci biirub xare seeni xol mën naa xaw a lëndëm seeni xel fat ba am ca ñu deltu gannaaw mel na ku nar a bàyyi xare bi sunu boroom nag ne leen wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusulu afa immata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra allaha shay'an wa sayajzi llahu shakirin muhammad ab yonent rek la te ay yonent jiitu woon nañ ko ndax bu faatoo wala ñu rey ko da ngeen di wan gannaaw diine yàlla ji képp ku wan gannaaw diine yàlla ji dara la dul wàññi yàlla da ko waxoon saxaaba yi ngir soññi leen loolu lu mat a xam la li mu waxit ne njabootuk sëñ Tuubaa gi mel na ne sëñ Tuubaa doon mujaddid gënalu leen loolu wax na ko loolu moom aw duur la déggagut kenn ci seete sëñ Tuubaa yi ku ne sëñ Tuubaa du mujaddid déggagu ko ñoom ñëpp maase nañ nangu ne sëñ Tuubaa mujaddid la kon da leen a duural foofu loolu mu wax amut te ni mu waxee daa mel ne mujaddid doomam du ko donn ab sëtam du ko donn loolu moo tax ñu bañ mu nekk mujaddid ndax bu ko nekkee duñ ko donn sëñ Tuubaa daa weesu ab sëtam di ko donn moom li mu ñaan boroomam moom ay sët mbooloom sët moo xam ne ñoom ñëpp ay mujaddid la ñuy doon zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu te loolu yàlla may na ko ndax lum ñaan yàlla gëm nañu ne yàlla may na ko kon loolu itam du lu am ni mu ko waxee moom it dafa mel ne ci biir wax ji nangul na kilifa yu mag ya ña toppoon sëñ Tuubaa mag ña nangul na leen nee na ñoom am nañu ndigal tudd na ca it ay jëmm damay tudd rek ñaar ñam ca tudd ñaar ñam jëkk a tudd ku jëkk ki mooy Cheikh Ibra Fall nee na am na ndigal waaye nangulu doomi sëñ Tuubaa yi nee na ñoom amuñu ndigal waaw loolu sax la ma ciy jëkk a wax mooy waroon nañu andil ay firnde ci ñii ñoo am ndigal ñii amuñu ndigal firnde loola waroon na ko indi ci misaal waroon naa andi aw këyit koo xam ne sëñ Tuubaa da caa bind mboolem ñi may ndigal
bu ko defee ku newut ci kayit wa mu ne kii nekkul ci kayit wi waaye ñii ñoo am ndigal ñii amuñ ndigal loolu daa yomb bu mu ëpp ni mu ko waxee moom Cheikh Ibra Fall moom mu ne am na ndigal waa lan moo tax ba fi sëñ Touba laqoo ci zahir mul bati ko topp Cheikh Moustapha te Cheikh Moustapha moom amul ndigal am Cheikh Ibra moom daa xamul ne Cheikh Moustapha amul ndigal ndax Cheikh Mbacke Sakho mën naa xam ci yoonu murit lu ci Cheikh Ibra Fall xamul loolu yaakaar naa mënta ne kon wax jooju it du wax ju taxaw kam ca teg tudd ko mooy sëriñ Daam Abdourahman Lo nee na sëñ Daam maanaam reconnaître da ko nee na am na ci ñi am ndigal la bokk noonu mu nangule sëñ Daam day ba naw ko ba tudd ko waroon na koo mën a roy ci wormaal dereti sëñ Touba sëñ Daam ba ko sëñ Touba ne loo bëgg mu defal ko def ko ne bis penc bépp taalibeb sëñ Touba bu tooñ bañ war koo duma mu may ko kattanu malaaka mu dékkul ko duma ya waaye ne ko bu santul Mbàkke mbaa busa loolu la ko ca tegal lan moo tax mu teg ca loolu wormaal askana sëriñ Touba ndax ñaari yooyu ñooy ñaari askanam wetu ndayam ak wetu baayam tooñ gi mu tudd moo tax mu indi settee ca ñaari sant yooyu génn leen ca ngir wormaale ko sëriñ Touba kon ni mu nawee sëñ Daam ba tudd ko waroon na ko roy ci wormaal dereti sëñ Touba te defu ko ndax lim yàq seti sëñ Touba yi ci biir waxam ji moom nag ni mu réeree sëñ Touba ne la réeree doomi sëriñ Touba yi ku leen réere la daa war a xam ne doomi sëriñ Touba yi sequñu ak sëriñ Touba bu nu wa mujarrade moo leen jur kese déedéet dañoo ñëw ànd ak sëriñ Touba seen borom boole leen ñuy mottali seenub liggéey waaye seen cëri bopp la ñu àndaale lay firndeel loola am na ci ñoom ko mas a wax ne genn kilifa la ko doon waxal ne ko dama gis sëriñ Touba topp ko waaye bu ma ko gisul woon mën a dem ak sama bopp cër yooyu la ñu àndaale kenn ci góor ñi moo waxoon loolu am na kenn ci jigéen ñi koo xam ne ba muy doon tuut tànk dafa ànd ak ñaari moroomam dem kër Cheikh Ibra Fall jóge ci kër gi dem kër Cheikh Ibra bañ ñëwee sëñ bi ne leen lu tax ngeen di génn te tàggowu leen bu ngeen ko defetee danaa leen caw kookee ba mu demee bay mag bay nettali loola kam ko doon nettali ne ko kooku day ko min ne ko waaw bu leen cawoon nag mu ne man de bu ma cawoon asamaan ak suuf danañ taqaloo te kooku jigéen la cër yooyu la doomi sëñ Touba àndaale dañoo ànd ak sëñ Touba ngir mottali seen liggéey kon njureelu kese boole waleen ak sëriñ bi loolu nag moom xamu ko moo tax mu waxee ni mu waxee li mu waxee ne doomi wàlli yi du wàlli yu loolu du wax ju taxaw doomi wàlli yu kay bu jaaree fa mu war a jaar doon wàlli yu muy gën a gaaw sax ak wilaaya ndax fa baayam jaar wala maamam ba àgg bu jógee ngir jaar fa rek dañ ko yëkkati yóbbu ca maamam loolu la suñu borom wax walladina amanu wattabaatuhum durriyatuhum bi imanin alxaqna bihim durriyatihim ca suratu tur loolu leer nañu la méngale ko ne doomu tëyër du tëyër yu baree bari seeni doom tëyër la doomi tëyër kay bu jàngee ñëw di tëyër kon doomi wàllu yi it bu jaaree fa mu war a jaar di wàlliyu li mu wax it askanu sëñ Touba buñ ne njabootu sëñ Touba gi mooy taalibe yi waaye sëñ Touba ñi sëtoo ci moom ci dara tit xanaa ay sëtam lañu nag dafa war a xam ne sëñ Touba ñaari wet la mu doon ca boroomam moom da ca nuru boroomam du ca mbokkum kenn moo tax doomi boppam yeeg sëti yëpp dañoo jébbalu jaayanteeg moom liggéeyal ko ngir man caa am waaye wet ga ca des nag doom la baay la rakk la mag la loolu moo tax ba mu ñibbisee Touba Cheikh Moustapha doon na ko wuutu ko gannaawam ndax mooy doomam kon loolu it la mu andi it ca baat yooyu na ca xikma al waladu waladaani waladul qalbi wa waladul sulbi waladul qalbi yaritul xaal wa waladul sulbi yaritul maal mu ne doom ñaar la loolu de wax na dëgg ma ngi ca xikma doomi xol ak doomi deret
doomi deret mooy doon alal, doomi xol di doon xaal waaye doomi deret mën naa wëlbatiku doon doomi xol mën naa ne. ni mu ko waxee moom da ngay defee ne doomi deret moom alal dong walay doon yem ca waaye mën naa boole ñaari loolu mën nay kenn doomi deret mën naa wëlbatiku doon doomi xol loolu mooy ñaari wet yi ma la wax ci sëñ Tuubaa léegi wetuk boroomam gi ak wet gi nga xam ne moom da ca am ak njaboot képp ku bokk ci moom wëlbatiku sukk jébbalu jaayante doomi deret nga doomi xol nga loolu yëpp ab jubbanti la buñ jubbanti ci waxam jooju mu ne murid yi dañoo jàppe seen bopp ab xaaj ci lislaam déedéet tur wi taxul ñu def xaaj ci lislaam ba fi yonent bi nekk jullit ñi dañ leen a xaajoon ñaari kuréel tuddi bii al muhajirun tuddi bii al ansar al quran andi na ko laqad taaba allahu ala annabii wal muhajirina wal ansar ca suratu tawba te teewut ñoom ñëpp ñu di jullit bu ne woon wal muslimina ñoom ñëpp dugg waaye ñaari tur yi la indi kon tudd murit teewul nga di jullit bokk ci jullit ñi lu xaaj ci lislaam déedéet demul noonu li mu waxee ne murit yi am nañu waaye al muridiyya amul maanaam yoonu murit amul nee na te nangu ne na murit am na loolu moom du waxi dara baatil la wax judul dara la mi ngi mel ne nga ne al muhajirun am nañu waaye hijra amut al hijra amut loolu boo ko waxee nit day xam ne waxi dof nga wax kon foofu duñ fa taxaw ndax du waxi dara murit bi pas-pas ba mu am ak bëgg-bëgg bi ba doonu murit loola mooy al muridiyya lu am la nee na waa kër sëñ Tuubaa ñi seeti sëñ Tuubaa yi ñi ko wutu nekkuñ ca la sëñ Tuubaa nekkoon nañ ca jël kenn rek muy kii fi nekk tey di Cheikh Sidi Muxtaar ba xam mi ngi ci la sëñ Tuubaa nekkoon wala nekku ci nee na àdduna rek lañ fi nekke ay kër yu rafet Cheikh Sidi Muxtaar day man fii ci Tuubaa ñaari kër yàllaa ko fi xameel muy kër ga ca péncum baayam guy mbind ak këram gi ci yoonu Daarul Muxti bi te gu ci ne man mii fekk naa ko fa lu jiitu muy nekk xalifab sëñ Tuubaa kon am na leen lu jiitu xilaafa gi te ñaari kër yooyu boo doon lim kër yi gën a rafet ci Tuubaa boo ko doon lim doo ca boole ñaari kër yooyu wala ñoom ngay mujj ndax ràññiku wun ràññiku googa te mi ngi jël ay milliards di ko def ci jumaa yi ñaari kër yiñ ko xamal mu cay nekk muy gi ci soowu këram googi ak ga ca Ndakaaru nga xam ne ràññiku nañ moo leen defar ci alalam ba noppi wala bëtiku joxe leen addiye fi mu ne nii moo ko rakkam ñoo ca yam kooku nekkalu fi àdduna l'islam la fi nekkal luy benn la jullit ñi dong mooy yittim te loolu ñëpp teg nañ ci seen bët ak ni mu ci taxawee ponk l'islam yëpp mu nekk ca nam ca war a nekk di ca soññee bu dee wàllu asaka fo waxtu asaka jotee nga dégg sëriñ Muntaxa wax ci ndigalam ne nañ génne asaka yi aj makka lim bi mu yóbbu makka kenn fi mu ne nii kenn xamul nu mu toll daanaka ngir bari te lépp mu koy def ngir yàlla ak dundal ponki lislaam julli jumaa yi muy tabax firnde la ci ndax jumaa jullikaay dong la moom ci boppam ajjuma bu ñëwee ci jumaay Tuubaa ji buy dugg si fekk ñuy noddu lañ la sant mooy buñ noddu na nga noppi moom dafa wormaal boroomam ba day weesu foofu bu dee ñëw ñu tàmbalee noddu day taxaw ne tekk ab jéegu du ko seqi ngir wormaal boroomam ak lu naaj wi tàng-tàng ba noddu gi daanu mu soog a jàll ponki lislaam yëpp nag noonu la ca mel noonu la ca nekke noonu la cay soññee kon kooku bu nee nekkul ci la sëñ Tuubaa nekkoon waxut lu am moom nag ku amu fit la ndax bu mënee ne ñoom xamuñ dara ci seen borom mën na ne fa nga nekk ka nekk fa mu nekk digganteem ak boromam ak lam ca yëg nga mën a atte loolu ak ñeme yàlla mun tawee si loolu tooñ gu mett yëkkati na ko teg ko ci njabootuk sëriñ Tuubaa gi loolu nag nañ ko muñ ndax sunu borom waxoon na ne da ngeen dégg ci noonu yàlla yi lu mel ñu leen di yàq lu mel na xeme waaye na ngeen dellu ci yàlla te muñ wa in tattaqu wa tasbiru la wax kon nañ dellu ci yàlla rek te muñ wax ji te xam ne yàlla dana àtte lépp ci biir li muy wax njuumte yi ci nekk yi moom wax na ne boobu bi muy dal ci kaw sëriñ si mu ne jottali
mësuñoo dégg sëñ Tuubaa di wax kenn di ko jottulil mësuñoo dégg yonent bi di wax kenn di ko jottulil loolu njuumte la te bu delloon ci siira dana xam ne loolu mu wax du dëgg yonent bi ca xajjatul widaa ak gu rëy googu mu doon def ak waaraate wu rëy wam fa doon waaraate am na ci saxaaba yi ko doon jottulil ku ñuy wax Rabia ibnu Umayyat ibni Xalaf bu jàngoon siira dana xam loolu sëriñ Tuubaa it bi muy na njaareem am na murit bu ñuy wax sëriñ Malick Njaay boo xam ne daana ko jottulil léeg-léeg bu xamoon jaar-jaari sëriñ Tuubaa dana xam loolu waaye xamu ko wax na ci Cheikh Béthio mel na da ko nangul ne ab seex la am na ndigal loolu la wax am na ndigal mën naa joxe ndigal dañ koo seexal kon mën naa seexal boo ko laajoon ku seexal Cheikh Béthio wala ku ko jox ndigal lu mu lay wax du la wax kenn ko dul sëriñ Saliou te waxoon na ca njëlbéen boo xam ne doomi sëñ Tuubaa yi amuñ ndigal te sëñ Saliou ci ñooñu la bokk kon fii day mel ne moom weddil na boppam borom xel mu ko déglu dana gis loolu. wax na ci màggalu Tuubaa gi itam ne dajaloo ga ñuy dajaloo di ko defi Tuubaa mu ne tegul fenn moom bu xamoon diini dana xam ne lépp lu nit di beru di ko def bu ko ànd ak mbooloo ma lay ëpp tuyaaba warka'u ma'a raaki'iin boroom xam-xam yi sax danañuy misaal loolu ci ñaari yonent yi di sayyiduna Ismaayil ak sayyiduna Musa Ismaayil ba ko bàyyam sayyiduna Ibrahim waxee ndigalul boroomam ngir rente ko daf ne ko satajiduni insha allahu min as-saabiriin da nga ma fekk bu soobee yàlla ma bokk ci muñkat yi boroom xam-xam yi wax ne la tax mu mucc mooy lam boole boppam ca mbooloo ma moo tax alquran yi wa fadaynaahu bi dibhin azim ca suratu safaat mu ne waaye Muusa ba mu dajeeg Xudar war a ànd ak moom Xudar ne ko ndax defe nga ne da nga mën a ànd ak man daf ne ko satajiduni insha allahu saabira da nga ma fekk bu soobee yàlla ma di muñkat ñu ne lam ber boppam moo tax lam bëggoon ca Xudar amul lépp Xudar fa mujjeeg moom mooy hada firaqu bayni wa baynik kon ànd ak mbooloo ma dana dolli tawfiq sëñ Fàllu mi wootee màggal gi loolu la xamoon ba tax mu woote ko noonu la ko waxe woon it ne daa ngottut daa bëgg ñëpp jariñu màggalu Tuubaa lim tollul ci lislaam mooy tarawih naafila yi ñuy def ci jumaa yi ci weeru koor amutoon jamono yonent bi ñaareelu xalifa bi lislaam di sayyiduna Omar moo ko fi indi ba fi mu ne nii kenn mënu koo génn ci lislaam naka noonu màggalu Tuubaa ñaareelu xalifa bi yoonu murit moo ko fi indi muy Sëriñ Fallu kenn mënu koo génn ci yoonu murit ci màggal si ko Tuubaa li mu wax ne sëñ Tuubaa dafa waxoon ne ku ne fa nga ne na nga ko fay defee loolu amut sëñ bi waxut loolu sëñ bi daf ne woon rek nañ ma ciy sant la yàlla waaye ku ne fa nga ne na nga ko fay defee moom Cheikh Mbacke sax moo ko ci dolli waaye du waxi sëñ Tuubaa wax na it ne xasaayid yi wax na ci ne karaamati xattu yet yi sëñ bi bu yàgg la ko waxoon waaye da cay jóge gannaaw bi ne karaamati kitaabu man rafaani man fit bi sax moo ma gën a yéem fit bi am ba ne sëñ bi lii waxoon na ko waaye da caa jóg gannaaw bi fit woowu moom daa xamul karaama waaye bu xamoon karaama dana xam ne karaama mën nga koo am ci lii am ko ca lee karaama mooy cir yu yàllay defal ñenn ci jaamam yaa layta qawmi yaalamuuna bima gafara li rabbi wa jaalani min al mukramin ak bal ibadu mukramun ñooñu la yàlla defal ay karaama mën na la koo defal ci lii defal la ko ca lee moo tax ñu koy jamoo naan karamaat Sëriñ Tuubaa wax na faneen na karamati wa mafxari wa jaahi kitaabu rabbi wa rasulullahi karaamam alquran la ak yonent bi foofu boole na fi ñaar Sëriñ Tuubaa murid yi ko topp mu jaral leen seen bakkan te kenn amu ko karaamam la Tuubaa gi nii mu toll nga xam ne amul fenn ci àdduna dëkk bu mel noonu ak taarix bu gàtt bi ak jumaa ji ak jamono ju naqare jañ ko defar ak niñ ko defaree loolu karaamam la kon alquran mën nay karaamam te teewul xasaayid yi di karaamam loolu bu xamoon lu sori dana mën a xam loolu xanaa déggut ñu ne karaamatul wali yi an la yaasiya wali yu na muy sàmme boppam ba du mooy yàlla karaamam la kon karaama mënees na koo am ci lu baree bari masaalikul jinaan boobu nag ci lay tëje masaalikul jinaan moom dafa mel ne ni mu waxee moom kontatut
kontatut ndax daf ne sëñ bi ba mu koy taalif booba amagul ndigalul yar loolu wérut. sëñ Tuubaa fan la amee ndigalul yar rabbi asxaabaka bil himmati jooji mu wax ci biir waxtaanam fan la ko yonent bi waxe Mbàkke Kajoor fa la amee ndigal li amee na fa ndigal li ba tàmbale woote ba jóge Mbàkke Kajoor ba ñëw Mbàkke Bawal soog a taalif Masaalikul Jinaan kon bu nee ba muy taalif Masaalik amagul ndigalul yar loolu li muy firndeel rek mooy Cheikh Mbacke Sakho ni mu umpalee Serigne Touba jëmmi Serigne Touba ni mu ko umpalee ni la umpalee histoire am kon li muy wax lu ci baree bari xamu ci dara maa ngi jégalu ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi tabaraka wa taala wa barakaatu.